dal leen ak jàmm miisu Sénégal ak ña koy organiser naka coow lu toll ni ina topp na leen ubbil yéenekaay yu bëri xëy nañu wax ci ak mbir yu doy waar ya ca xew l'observateur xëy na di leeral mbiicoog mbaalo ba ñu nekkee ak Miss 2020 yéenekaay bi ne dañu ko fàttelu wala dañoo xamatul ni xew mi di tëddee wax ju bëri ya ñu ca jibal naka dafa bëri lool ay woro Aminata Badiane mi nga xamante ni moo jiite wàllum organisation ba la mu wax naka moo yéem ñëpp nee na leen na fii kuñ fi violé rek yow dong la neex ndax ay magum jëm lañ enquête yéenekaay def ci ab l'enquête boo gis ne naka Miss 2020 gaaña dañu ko miisaale ba mu jaaree fa ëmb naka mu wasi na am doom ju góor bu am juróomi weer yéenekaay bi ne Ndeye Fatima Jonn naka bu doon miis naka ci jamono ji naka ab miis jeeg la ndax am na doom sax te kenn xamul naka kan mooy baay ja waaye moom soxna si Jonn waa comité d'organisation rek la duut baaraamu tuuma ne ñoom noo nekkoon ci ginnaaw viol boobee nga xamante ni violé nañ ko ba mu jëlee sa ëmb tontu du forox Aminata Badiane mi présidente commission d'organisation nee na leen naka lépp lu Miss 2020 bi daal dee wax naka amul ay waxu ku daanu saret dong la yàlla nag bu mu doon saret nag waaye li jaaxal ñëpp naka mooy Aminata Badiane depuis ba coow li tàmbalee ak léegi nag lu ñeel nag wàllum apologie du viol rek lay def maanaam di kañ wàllum siif kon yoon am na ci moom yoon lii quotidien ne nañ ko waxte dee waaye wàllum Miss ci Sénégal naka am na ci lees waxul yoo xamante ni saa bu ne fàng ci pinc mi yuuxu dina ji fa ñu ko foogeewul ndax caay-caay yu bëri ya ca am Walf Quotidien ne la ñu makki woon yëpp naka far na faaru naka label Miss Sénégal naka jaratul dara ci réew Les Échos ne nag nit ñi naka daanaka mer nañ si bu baax a baax ndax lu néew benn waxtu rek lu tolloo ko 10 000 signature am nañu ko ngir rek ñu foqañi licence bi ci waa comité d'organisation Miss Sénégal ndax la leen mer noo bokk na ci rek anam ba nga xamante ni noonu la ñuy àddoo ci mbir mi te ay wax ya ñuy wax naka bokk na ci naka di kañ li nga xamante ni moo di siif jigéen ci réewum Sénégal waaye lu mu ci doon lu ne naka Témoin Quotidien ñu bëri naka la ñuy sàkku mooy rek ñu daal dee def ay test ADN ci mbooleem membre comité d'organisation su ko defee naka daanu mun a xam ana kan rek moo jur doom yi ci ñoom ñooñee ñu bàyyi Miss te àddu jëmale naka ci wàllum politique ak évidence yéene kaay nee na naka coalition wàllu Sénégal moo ngay tas tasar ca Jurbel ka ñu defoon tête de liste di Molo Ba naka moo ne coqet daw dugg naka ci coalition Benno Bokk Yaakaar ba noppi naka topp ci ginnaaw Pape Modou Fall ak Dame Diop Thierno Alassane Sall ci la Dépêche Quotidien la muy ñaawlu ak a naqarlu mooy anam ba ñu jëndee ay militants ngir ay poste foofee ca diwaanu Thiès foofee ca Thiès sax la teg ay gëtam ngir rek daal dee jiite mairie boobee Alerte Quotidien nag Antoine Félix Diome la xëyee naka ne loxoom ba mu teg ci commandement territorial ya ndax nekkul juge ak parti ndax li juge yi waroon def yëpp naka booy xool loxoom moo nga ca Le Quotidien yéenekaay di àddu ci recours contre la candidature Adama Lamine Dieng yéenekaay bi ne beneen cas moo ngi noonu cour d'appel bu Kaolack nag la ñu saisir Cheikh Issa Sall niki tey ji nag la ko yoon war a déglu ñu déglu ma wax leen li mandat wax naka ci Pape Diop ak mairie bu Ndakaaru Pape Diop nag la mu bëgg rek moo di fexe ba yeggali la nga xamante ni sooboon na ko ci diwaanu Ndakaaru te sax nag yéenekaay bi ne moom Ndiobène boobee mooy le vrai Diop le maire ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg